jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i info. asalaamaaleykum sama gaa ñi tey le dimanche 15 juin 2025 am contentement bu rëy dellu soit ak yéen ci li nga xam ne moom mooy seen actualité defal leen lu ñuy wax round up de l' actualité fas yéene sukkandiku ci benn kàllaama nasaraan buy wax ne on ne sent pas les coups que l'on donne mais on sent les coups que l'on reçoit luy tekki ne sox yi nga xam ne dañ koy joxe duñ ko def faral di yëg waaye sox yi nga xam ne day dal suñu kaw dañ koy yëg bu baax a baax léegi nag balaa maa ñëw ci actualité bi dafa am benn xibaar bi nga xam ne commencé naa jëpp di wax ne njiitum réewum Amérique dafa fas yéene jël décision yaatal réew yi nga xam ne dañ leen di xañ ñu am visa mooy maanaam seeni askan mën a dugg ci lii nga xam ne moom mooy réewum Amérique te loolu noonu lii di Sénégal da cay bokk xam ngeen njiitu Pastef les patriotes jamono ji mu ngi amal benn tournée africaine bi nga xam ne moom dafa jàpp ne coopération bi nga xam ne mooy coopération bi gën a wóor mooy lu ñuy wax coopération sud-sud bay say woowu tànk lu ñu wax ne aussi dëkkandoo jàmm ci gën gis nañ ñu bëri ñu ngi ko doon ŋàññi di wax ne kii di président Pastef mu ngi jël jet privé di wël Afrique ci li nga xam ne mënu koo jural dara suñu xoolee contexte géopolitique mondial bi ak tendance mondiale bi nga xam ne moo jëm ci lépp li nga xam ne dafay yëkkati dafay dooleel lii nga xam ne mooy les partis d'extrême droite mooy parti yi nga xam ne li leen di mandargal mooy xeex lépp luy jëm ci immigration ndaxte bu ñu nee parti d'extrême droite mooy maanaam parti yi nga xam ne dañuy aar seen identité culturelle dañuy aar seeni valeur ak seeni ngëm-ngëm ba pare bedd ci lépp li nga xam ne da koy rax mooy maanaam immigré bii nga xam ne dafay jóge fu sori bokkul ak moom aada bokkul ak moom cosaan bokkul ak moom ngëm-ngëm mu ñëw rax si wax naa leen ne démocratie dafa nekk benn mbir bi nga xam ne ñii nga xam ne ñoom ñooy parti d'extrême droite yi dañ koo bëgg a tënk pour sepp ci ñi nga xam ne bokkuñu si parce que jàpp nañ ne démocratie mooy li nga xam ne dafay jox parole ñi nga xam ne waruñoo am parole dafay jox sañ-sañ ñi nga xam ne waruñoo am sañ-sañ loolu moo tax ba njiitum réewu Amérique jëf comme mission bi nga xam ne daanaka mën nañu wax ne sacerdoce la maanaam lépp li nga xam ne immigré la ci réewum États-Unis ñu génnee la fa gis ngeen ne boobu moom da ko wax ci campagne bi wax na ne bu ñu ko falee mu doon njiitum réewu Amérique dina amal campagne de rapatriement bi nga xam ne kenn mësu koo gis ci àdduna bi loolu da ko wax ba muy def campagne te wax na ne lépp li nga xam ne dafay jëm ci wàllu boobu noonu dafa nekk li nga xam ne sacerdoce la te mu ngi ci boobu ba léegi jógu ci ma wax leen ne lii nga xam ne fa la àdduna bi jëm maanaam lii jëm ci wàllum immigration loolu moom bu yeboo ngeen xam ne ñii jël seen xaalis mooy ñi dem jaaroon Nicaragua ak ñoom ñëpp tey ñooñu ñu ngi ci guddi bi nga xam ne bët setagul maanaam nga investir say économie lépp li nga xam ne da nga ko amoon ci alal ci teraanga nga jaay ko pour mën a yaakaar ne di nga ful sa koom-koom nga dund li ni mel fii la àdduna bi jëm te yàgg naa di leen alerter depuis 2 ans maa ngi def ay vidéo di leen wax ne leen def leen attention àdduna bi fu mu jëm baaxul jot naa ci ay saaga jot naa ci ay wax yu kenn xamul di nga xama ne sénégalais yaa ngi jël gaal gi mën na leen àdduna bi da ngeen di xool fa muy jëm te parti d'extrême droite yi muy Allemagne muy France muy beneen réew boo leen xoolee élection saa yu amee muy Pologne muy Roumanie toujours parti nationaliste ngeen di dégg te bu ñu waxee parti nationaliste mooy parti yi nga xam ne dañuy xeex lii nga xam ne moom mooy immigration mooy maanaam ñoom bëggatuñu gis ay immigré seen réew xool leen fipp yi nga xam ne américains yi ñu ngi koy fipp waaye tey la Donald Trump gën a mooy ci lii nga xam ne mooy politique am indi garde nationale indi marine yi maanaam ne du dellu d'un iota ci li nga xam ne moom la dik américain di wax ne képp ki nga xam ne immigré nga ngay génn kon tey Ousmane Sonko bu nee lii nga xam ne moom mooy unité africaine lu ñu war a dooleel lu ñu war a mandargal la kon yéen nit ki am na benn avance ci yéen ndaxte wax naa leen ne AES le fait que mu génn CEDEAO erreur la tey CEDEAO war naa mën a jooyanti boppam bu ñu xoolee àdduna bi fu muy dem rek ñu war a xam ne Afrique tey dafa li dañoo war a moytu lu ñuy gën a féewale di dox ci li nga xam ne moom moo ñuy gën a dooleel moo ñuy gën a boole ndaxte ñun am nañ lépp li nga xam ne suñ ko mandargalee mu nekk li nga xam ne dëgg la mooy lu ñuy wax unité africaine bi ñu mandargal ko kon africains yi dinañ suqaliku te du jarati benn suñu doomu réew ñun am nañ démographie bi mooy maanaam am nañ réservoir bi nga xam ne du xaaj du jeex par rapport ak nasaraan si nga xam ne ñoom ñëpp am jafe-jafe lii nga xam ne moom mooy démographie muy Turquie ba Recep Tayyip Erdogan muy Russie muy Corée du Nord muy Allemagne muy Union européenne ñoom ñëpp am jafe-jafe njureel mooy maanaam seeni natalité dafa nekk li nga xam ne dafay wàcc suuf dafay daanu te Afrique
amul jafe-jafe doo Afrique mooy réew bi nga xam ne moo ëppale croissance démographique loolu rek atu bu rëy a rëy la. ma jógee ci actualité boobu noonu ñëw ci beneen actualité xam ngeen sax Afrique moom mooy le pays de tous les paradoxes parce que wax naa ne ñun dund nañ Covid bi nga xam ne tënk nañ ñu presque at yi nga xam ne avion décollé wul avion wàccul te loolu mën na tax sax ñii nga xam ne ñoom ñooy africains yi war a xam ne dañoo war a dellu soit seen réew tabax seen réew bañ di dem di dooleel ay réew yi nga xam ne dañuy gën a jëm kanam ñun ñuy gën a dellu ginnaaw beneen mbir bi nga xam ne aussi am na muy paradoxe bi nga xam ne yàgg naa ko gis mooy africains yi nga xam ne dañoo jàpp ne la culture occidentale baaxul lépp li nga xam ne dafay ngàllu occidental musiba la ñoom seytaane lañ àndal ba pare ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp ne ñoo yore valeurs yi di fédération de Russie xalaatuñ faa dem xalaatuñ faa immigré kon tey jot na ñi nga xam ne jàpp ngeen ne ñoom ñoo yore valeurs yi parce que démb wax naa leen ne am na benn documentaire bi nga xam ne mu ngi yitteel les tirailleurs de Poutine ñëpp ñi nga xam ne ay africains lañ yuy xeex ci opération spéciale bi defuñu ko pour seen coobare dañ leen nax comme ni ñu forcé woon tirailleurs sénégalais yóbbu leen ñu si deuxième guerre mondiale bi Poutine noonu la nekk di naxee africains yi kon la Sonko waxoon ne mbir bi warul nekk supparñi drapeau pour supparñi drapeau Sonko ba léegi mu ngi am dëgg ci yéen ma jóge ci actualité boobu nag ñëw ci li nga xam ne moom laa tàmbalee di wax ne lii nga xam ne moom mooy les coups que l'on donne on les sent pas mais les coups que l'on reçoit on les sent xam ngeen Israël boobu ba léegi mu ngi song maanaam song na dëkkandoom yépp Syrie Liban Yémen ba tey Iran waaye askanam commencé nañ di ñam la nga xam ne moom la ñeneen di ñam même bu fekkee ne sax pour man dama jàpp ne tontu bi des na ndaxte ki nga xam ne Iran bi nga xam ne dañ koo song laal nañ ay commandant yi laal nañ ay scientifique am laal nañ ay infrastructure militaire am waaye moom gisaguma mu laal lépp li nga xam ne ñii nga xam ne ñoom ñooy nas ak ñooy nocc ndaxte affront soo koy fay da ngay laal fu mu gën a méttee mooy maanaam fayu bi dafa war gën a tar te loolu lay xaar ci iranien yi maanaam ñu wane ne ñoom la fayu ba nga xam ne affront bi nga xam ne lii di kii israéliens yi def nañ leen ko faat seen i scientifique faat seen chef d'état-major général ñoom nañ laal si ñi nga xam ne ñoom ñooy cerveau yi ñoom ñooy mën a opération yi moo tax nag ñi nga xam ne dañuy tàccu bu ñu tàccu parce que pour man li nga xam ne moom moo war a am solo mooy riposte bi nekk la nga xam ne dafa war a méngoog affront bi tant que loolu amul rek jarul ñi nekk di xaababal di saraxolle